nit ki manhajam dana nekk manhaju ahlu sunna wal jamaa nga xam ne moom la gëm, ci la jaar, moom la jàng, ci la nekk. mel ne masala ñëw ci masala sunna mu juum ca, mu juum ci masala moom kooku dañoo wax ne kii ci masala la juum, waaye teewul manhaj ba mu nekkoon ci la nekk. maanaam juum ci menn masala génnewu la manhaju ahlu sunna wal jamaa. ci misaal, benn imaam ñaan yàlla la ab buur ci buuri jullit yi, dañ koy wax ne juum nga njuumte loo xam ne lu rëy la, loo xam ne njuumte masala mii ci manhaj sax la aju. su fekkee da nga koo jël ne lu dagan la moo tax nga def ko, su boobaa loolu moom mën na laa génne ci manhaju ahlu sunna wal jamaa. waaye su fekkee nag nangu na ne lii moom njuumte la, su boobaa dañ naan kii axtaa fi hadihi al masala, dafa juum ci masala mi, waaye teewul mi ngi garde manhajam. moo tax da nga gis koo xam ne manhaj bi mu yore manhaju ahlul bidaa la, moo ca lay woote, ca la nekk guddi ak bëccëg, waaye mu wax joo xam ne dafa dëppoog manhaju ahlu sunna wal jamaa. du tax ñu ne kii ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, ndax annaasu yuxaakamuuna ila usulihim, kenn ku nekk dañ lay atte ca say usul ya nga jël ne man lii laa gëm, ci laa nekk, loola ca lañ lay atte. ginnaaw usulul bidaa nga jël ne ci nga nekk, soo waxoon sunna it loolu du tee nga nekk ci bidaa. dañ naan ku nekk ca bidaa la juum wax sunna. yow mi nga xam ne dangaa nekk ci manhaju ahlu sunna wal jamaa ba mu yàgg nga wax waxi ahlul bidaa, dañ naan yow mii dangaa nekk ci manhaju ahlu sunna juum wax waxi ahlul bidaa. noonu la mbir mi tëddee, ñu mën koo atte boo xam ne moo tax Ibnu Taymiya day wax ne nun ñii danoo nekkoon fii di wax waxi ahlul bidaa. Ibnu Taymiya noonu la wax mais dañ ko daan wax, waaye ñu dem ba mu yàgg mbir yi leer nag, ñu xàmmee lu sun maam yi nekkoon ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. léegi nag mu des ndax dañuy des ca la sun maam yi nekkoon continuer nekk waa biddaa, wala dañ fay bàyyi loolu ñëw topp yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. foofu rek la mbir mi nekk, tànneef gi ki yàlla may tawfiq mu mën a bàyyi caaxaan yaag yom xamoon te teguut ci yoon yépp mën koo raxas ba mu set, jaar ci alquran ak sunna, kooku la borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq. yàlla nañu fay. bismillahi rahmaani rahim. ak sëñ Lo de waxam ji daa mel ni moom daa mel ni xàmmeewut lan mooy manhaj. ndax manhaj bu fekkee mooy yoon wi nga xam te ni ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, su boobaa kon manhaj deesu ko mën a tàqale ak lislaam. manhaj deesu ko mën a tàqale ak lislaam su boobaa. te manhaj mooy yoon woowu mooy nahji la jóge, nahja yahju manhajan, wala minhaj sax, wala nahji ci boppam mooy yoon wi nga xam te ni moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. te yoon woowu yonente bi alayhi salaam leeral nañ ko bi muy dem, bàyyee naa leen aw yoon woo xam te ni bu ngeen ci jàppee du ngeen réer. yoonam mooy alquranul karim ak sunna si nga xam ne mooy sama sunna sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu mooy manhaj bi leer. kon manhaj boobu nag la wax ni bu ci nit ki nekkee saa yoo xamante ni juum na ba wax waxi waa bidaa, moom nit kooku lu génn ci manhaj bi da cay des ba tey. waaye waa bidaa yi nag suñ juumee ba wax loo xamante ni wax la yow dëppoo manhaj bi, ñoom it duñ génn ci bidaa, dañuy toog ci seen bidaa ba tey. manhaj bi nag moom dafa mel ni dafa firi muy seen yoon wi nga xam te ñoom ci lañ nekk, seen déggin yoo xam ne aw déggin la ci déggini jullit yi, ay jullit yoo xam ne dégg l'islam ci déggin boo xam te ni bokkut ak yeneen jullit yi niñ dégg l'islam. ndax ay école la yoo xam te ni ñii dañoo dégg l'islam nii, wala ba dañoo dégg sax lenn ci xaaji l'islam yi ñu ko déggee nii, ñeneen ñi dégg ko ne xaaji l'islam yi su ma ko waxee mooy maanaam lenn ci tawxiid nga xam te ne ab xaaj la ci xaaji l'islam yi ci ngay dugg ci l'islam. lu mel ni naka la yàlla yamoo ci kaw aras, lu mel ni lenn ci sifaat yi, lenn ci melo suñu borom bi subhaanahu wa taala. waaye sax wuute wuñ sax ci ni yàlla mooy kenn wala mooy buur wala moom lañu war a jaam. wuute wuñ tamit ci ni yàlla moo bind moom lañuy jaam. mooy dañu wuute rek mooy lenn ci masaayil yi nga xam te ni ay sifaat la, ay melo la. bañ ci wuutee nag ñenn ñi ñoom ñooy salafiyoon yi, ñoom ñoo nga xam ne ñoo nekk ci manhaj bi yonent bi alayhi salaam nekkoon, maanaam dañoo nekk ci lislaam ji wér ji. ku wuute ñoom nekkoo ci lislaam ji wér ji, nga xam ne ko lislaam dañ ko wutal ab buntu boo xam benn buntu la boo xam te ni boo wuutee ñoom rek
bokkutoo ci lislaam bi wér ji réeral gi ñu réeral nit ñi nag mi ngi jëm ci ni boo wuutee ñoom ñu ni yow bokkoo ñoom manhaj moo tax boo wuutee ñoom it ci manhaj ba nga nekk ca nga nekk waaye boo dëppoo ñoom tamit ci yenn masaayil yi taxul nga génn ci manhaj boobu waaye ñoom seen bopp buñ dëppoo nit ci lislaam buñ dëppoo li lislaam wax ñu ci biir lislaam ndax manhaj lañ firi lislaam buñ dëppoo wut ak li lislaam wax tamit teewut ba tey ñu ci biir lislaam muy cosaan loo xam te ni ñoom ñoo ko njëkk a wax ndax naka jekk ba lislaam amee ba tey képp ku def mbaa nga wax loo xam ne dafa wuuteeg cosaani lislaam yi su boobaa dañ lay génne ci lislaam njëkkeel ci iblis bu ko yàlla ne su jootalal aadama dafa bañ bam bañee yàlla ko génne ci malaaka yi kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi yàlla génne ko ci malaaka yi sànni ko ci àll ba génne ko ci mala'ul a'la sanction ko ci ay wax rek la te lam wax mooy ndigalu suñu borom la ngir rëy suñu borom génne ko ci manhaj bi malaaka yi nekkoon te mooy lislaam bi set wicc te mooy topp yàlla ci lim leen digal bàyyi lim leen tere ndax lañ xamoon ci saani malaaka mooy la ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun luñ mooy yàlla lim leen digal waaye lim leen tere it duñ ko def kon iblis daa mel ni benn baat la wax ñu génne ko foofa benn waaye nit jamono Yonent bi salaam mu wax ni wallahi yàlla du jéggal diw yàlla mere ko ci asamaan yi gën a kawe ci sañu suñu borom moom ku ne xam na lim doon kon daa mel ni Xallaaj ab julit la ñu génne ko ci lislaam ngir ay wax yu mu wax waaye nag ki nekk ab salafi moom même bu waxee loo xam te ni day génne ki ci lislaam ba mu ko génne ci topp lislaam gu mat sëkk ga dañ naan moom kat comme salafi la ba léegi rek dañuy jàpp ni daa joom waaye génn ci salafisme loolu nag damaa yaakaar ni kon dafa mel ni kon salafisme dafa bokkatu ci lislaam léegi ndax lislaam gi cosaan moom am na loo xam boo ko waxee rek naan yow mi kat nekkatu ab julit dañ naan yow mi nekkatu ab julit waaye nangul nañ ko ab salafi mu wax lu wuuteeg li salafiste yi wax wala mu wax lu wuuteeg li lislaam di wax ñu nangul ko mu toog ci lislaam ba tey waaye julit bi moom lislaam nangulu ko ñoom ñi di ay salafi yoon tamit nanguluñ ko am na baat yoo xam boo xasee wax dañ naan kii génn na ci lislaam lu mel ni saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak coobare kon daa mel lislaam moom mooy cosaan li te moom lañuy génne nit ki ci ay baat yoo xam ci moom lislaam benn baat lañ ciy duggee waaye baat yu baree bari lañ ciy génne benn baat lañ ciy duggee muy ashhadu an la ilaha illallah muhammadu rasulullah waaye baat yu baree bari nag lañ ciy génne waaye salafisme moom boo ci xasee dugg mënatoo génnaat doo génn donte da ngaa wuute ak la ñuy wax ñoom kon ci waxam ji mu wax ni moom suñ loobi kon daa mel ni ab salafi tey bu juumoon ba wax ni ci misaal rek nañ ñaan yàlla ci barke bu wàlli yuy kon day mel ni day des di ab salafi ba tey waaye daa juum ci ab masala rek waaye ab suufi nag moom bu ne nañ ñaan yàlla ci barke bi yonent bi alayhi salaam ñu ne ko yow ab suufi nga li nga wax lislaam wax ko dafa wuute ak cosaani lislaam yi léeg-léeg mu àgg ci ñu génn ci lislaam kon dafa mel ni génn ci lislaam moo gën a yomb génn ci ak sunna génn ci lislaam moo gën a yomb génn ci ñoom la ñuy woowee sunna kon daal dafa mel ni sunna moo gën a dëgër lislaam ci ñoom daa mel ni sunna bokkut ak lislaam ci ñoom te pourtant lislaam de sunna yàlla moom dafa boole woon ci lislaam ndax yàlla ne bu ngeen toppee yonent bi topp ngeen yàlla bu ngeen toppee yonent bi topp ngeen yàlla waxaat ne bu ngeen ko toppee ngeen gindiku wa in tuti'uhu tahtadu ngeen gindiku def lislaam ak sunna si yonent bi indi ñuy benn ba lislaam mooy cosaan sunna nu ñuy déggee cosaan loolu di lislaam la comme ni nga xam ne alquran nu ñuy déggee maanaam lislaam yi nga xam te ne nii mooy cosaan la alquran ak sunna ay masdar lañ ay balluwaay lañ yoo xam dañ ciy déggee lislaam waaye lislaam mooy cosaan te moo tax a jóg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow nga ni sunna soos nga xam te ne ab cosaan balluwaay la rek waaye du cosaan sax maanaam kenn mënu cee génn
ñun duñ ci génn waaye lislaam ji nga xam te moom mooy lislaam moom dañ ciy génn moom te sunna soosu dafa toppee lislaam nekk cosaan loolu nag ay wax la yoo xam te ni jar nañu xam ban sëriñ moo ko wax wala ban téere moo ko wax bañ mën caa delluwaat am na nag li mu waxaat ni maanaam laaj aajowoo jëm ci buuru àddina mu ni bokkut ci manhaju ahli sunna wal jamaa waaye tey ku ko defoon ci ñoom tamit du tax ñu génn la ci sunna loolu moom jërut wax ci sunna ci lislaam ngay wax ci lislaam loolu it ni mu ko tafsir dafa ci juum ndax laaj buur nekkul luñ bañ ci lislaam waaye dafa am ay boroom xam-xam yoo xam te ne daa nekkul woon seen aada ni nga xam ne noonu la amee boroom xam-xam yoo xam seen aada la woon am na boroom xam-xam yoo xam seen aada la woon ñu lëngoo ak buuri àddina di waxtaan ak ñoom seq ak ñoom jàmm leen laaj am boroom xam-xam yoo xam te ni daa bokkul woon ci seen méthode ñoom daa bokkul woon ci seen méthode ana boroom xam yu jaxasoo woon ak nguur seq ñoom jàmm te teewut ñu ay boroom xam teewut ñu ay julit teewut ñu respecté imam Malik mi gën a siiw ci ni maanaam daawul bàyyi xel buur yi am na ay masail yoo xam ne dañ ci daa bàyyi xel am na ay masail yoo xam ne dañ ci daa bàyyi xel ndax Abu Ja'far Mansuur buur la woon ci nguur gi la bokkoon te ba mu ñëwee ci Malik taalif loo ko Muwatta Malik dafa taalif Muwatta teew ca baat kon jaxasoo buur du manhaju ahli sunna wal jamaa déedéet ay wax yu yàqu la jaxasoo buur manhajul islam sax la far buur yi ñu gën a xam ci ñi mooman àddina jaxasoo nañu boroom xam-xam waaw Xadir boroom jamono la woon jaxasoo woon na Musa Dul Qarnayni jaxasoo woon na ak ay boroom xam-xam yu mag a mag te buur la woon ndax moomoon na àddina moomoon na àddina ñu ñëwoon ci moom di sàkku ci moom mu dimbali leen ci Yaajuuj ak Maajuuj am na ci ñoo xam ay boroom xam-xam yu mag a mag lañ ci jamono te ñëwoon nañ ci moom di sàkku ci moom kon jaxasoog buur ak ñàkk jaxasoog buur mbir la moo xam te ne ci jikko lay delluwaat ak ci nit ki fa mu toll ci digganteem ak yàlla ak fa mu jàpp ak nam gisee moom ci ijtihaadu boppam waaye du caagane mu ni jaxasoo ma buur kon dafa araam kenn jaxasoo ak buur loolu manhaju nit ki la waaye du manhaju lislaam araamalul jaxasoo ak buur araamalul jaxasoo ak nguur lam araamal mooy ànd ak nit di mooy yàlla doonte buur la wala abbaado la akuma doon loolu lislaam araamal Abu Ja'far Mansuur ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Maalik radiyallahu anhu innahu lam yabqa aalimun ghayri wa ghayruka fa amma ana fashtagaltu bis-siyaasa man politicien la wa amma anta fad'al lin-naasi kitaaban yow nag na nga taarif ab téere ndax man politicien la donte borom xam-xam la waaye it borom xam-xam boo xam te na nga taarif ab téere jëriñ ci nit ñi Maalik day taarif Muwatta kon wax ni maanaam jaxasoo buur bokk ci manhaju ahli sunna wal jamaa xëy na loolu ni ngeen jàppee yéen ahlu sunna wal jamaa moom xëy na ndongul leen ko waaye nag tamit li ñuy jaaxal mooy ñoo gis ci yéen ñoo xam te ni maanaam seen manhaj yi seen bopp sax mën naa ne mooy jaxasoo buur mu commencé ci yow am na buur bu fi nekk boo xam te ni bu fi nekkoon boo xam jaxasoo nga moom bu baax a baax a baax say sëriñ ku mel ni Ibn Baaz buur a nekkoon kilifa mu jaxasoo moom lool di ko wolu muy dem ak ñëw doonte ko ragal yàlla ak kayen Muhammad ibn Abdul Wahhab mi nga xam te ni mooy sëriñ bi gën a mag ci yéen jamono jiñ toll ni dafa jaxasoo woon Abdul Aziz ab buur di ànd ak moom mu koy digal muy def mu koy tere muy bàyyi kon ban sunna nga wax ni kon jaxasoo buur bokku ci manhaju sunna manhaju ahlu sunna kon ñen ñooy ahlu sunna ñi ngay wax kon su ko defee kon may laaj ndax Ghazali wala Cheikh Abdul Qadir al-Jaylani wala Ibnu Qayyim al-Jawziyya wala Ibnu Taymiyya wala al-Hallaj wala ñooñu ay sunni yoon lañ yoo xam te ni dañoo wax ñu génne leen ci sunna wala ay julit lañ yoo xam dañoo wax ñu génne leen ci lislaam ab laaj lu may laaj Muhammad ibn Abdul Wahhab mi nga xam te ni wax na ci ab téereem ni kitaabu tawhid wax na ci ni Adama dafa bokkaale yàlla moo ko Hawa ci bi muy firi aaya bi suñu borom wax ne ja'ala lahu shuraka fi ma ataahuma ja'ala lahu shuraka falamma ataahuma salihan ja'ala lahu shuraka fi ma ataahuma mu firi ko firi wu leer nañ wax ne ñoom ñaar Iblis dafa ñëw ci ñoom moom ni leen bu ngeen ma tuddee doom ji ngeen am